أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen boskat al muraqaba ñu ngi leen di nuyu dee ziyaara te di ñaan yàlla weeru koor bi nga xam seeti moom lañ jubal ci yàlla jotalañ ci ak jàmm ak mbooleem yiw yoo xam ne seeti ci koor gi indaale nañ ko ñu bokk ko dund ko mbooleem bàkkaar yoo xam ne seen tamit am nañ ko ci koor gi am nañ ko di njugee ci koor gi balaa koor gee jeex ñu set wicc yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def. koor nag diñ ko waxee mboom xel yëpp rek day maase jëmaat ci yàlla maanaam day maase rek jëm ci yàlla ndaxte koor weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla la weer la woo xam ne seen ti weeru delluwaat ci yàlla la waaye weer la woo xam ne seen ti weeru xoolaat sa dund la xoolaat li ngay dund ndax li may dund nii li may def ndax dëppoo na li yàlla bëgg waaye weer la woo xam ne seen ti tamit samay bàkkaar war naa fexe ñu yéggal ma ko wala maa génn ci koor gi yooyu yëpp nag boo ko boolee kon koor gi di ñëwee dañoo war a taxaw xoolaat ci ñu dund xoolaat ñi jëflanteeg ak doomu aadama yi waaye xoolaat tamit suñ diggante ak yàlla. koor dafa bari ay nganeel lool yoo xam ne mën naa am ne jullit yi sax diñ ko xamoon danañ ko jox wàccuwaay biñ ko jox bu ko ëpp ndaxte doy na sëkk si nganeel rek li yàlla wax ci alxuraan ne mooy koor gi moo ëmb guddi gi nga xam seeti moom la mooy laylatul xadr te laylatul xadr nee na moo gën ci guddi yi comme ni ko yàlla waxee ci suratul xadr waaye yàlla yëmut foofu tamit waxaat na ci alxuraan ne koor gi ci la alxuraan wàcc maanaam koor ci la alxuraan wàcc te alxuraan mooy téere bi gën ci téere yi mooy téere boo xam ne képp kii ab jullit moo war a nekk sa delluwaay di alxuraan di wax yàlla loo xam seeti moom la wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaari gën yooyu doo ko boolee muy laylatul xadr ak alxuraan wàcc si biir koor gi doo ko boolee da ngay mel ne day xam ne koor gi am na ngëneel lu màgg loo xam seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na ko ndaxte ne soxna Aysa nettal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di maanaam amul lu mu daan gën a tabe maanaam danaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ku tabe la woon waaye tabeem gi daka daan yokk ba nga xam seeti koor gi di masaan ñëw tabeem gi daka daan yokk waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit amul lu mu daan julli lu gën a rafet waaye koor gi di masaan ñëw day gën a yokk julleem ba wax naa ne sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam fukki fan yu mujj ci koor gi dawul yam ci moom kese mi toog di julli waaye danaan yee waa këram gi yëpp mbooleem soxnaam ñi mu yee leen ak mbooleem ñi nga xam si ñu ngi nekk ci ronam moo yee leen di leen soññ pour ñu julli ndaxte borom xam-xam yu bari wax nañ ne fukki fan yu mujj yooyu noonu ci laylatul xadr nekk waaye koor yemut foofu rek maanaam ngëneelu koor yemut ci moo gën ci bis yi moo gën ci weer yi waaye tamit am na ngëneel yoo xam seeti da koy indil doomu aadama bi nga xam seeti moo ko woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne képp koo xam ne seeti da ngaa woor weeru koor maanaam nga woor ko ngir yàlla def ko comme ni mu waree doo ci génnee mbooleem bàkkaar yoo amoon yàlla dina la ko jéggal yaakaar naa loolu moom doy na ndaxte bàkkaar bokk na ci li nga xam ne seeti day muur xolub doomu aadama day muur xol bi doomu aadama ba nga xam ne seeti du gisati comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan maanaam da ngay dem ba nga xam seeti da ëllëg ngay def lu bon di def lu bon ba nga xam ne seeti day dem ba nga xam ne su xol bi day muuru mbooleem lu baax sax doo ko gisee sax dalay déranger maanaam masalan doo gisoon koo xam se day jàng alxuraan wala koo xam se day julli lu bari wala koo xam se def lu baax da koo ñor dalay déranger goo xam ne maanaam yow doo xam lan moo ko waral loolu bokk na ci li nga xam se day mandargam ne yow mii sa xol bi mi ngi tàmbali di bàkkaar di ko muur ndaxte nee nañ nit doomu aadama defee benn bàkkaar bi day ñëw def ab tomb ci xolam defaatee beneen mu defaat tomb bu ñuul defaatee beneen mu defaat tomb bu ñuul day dem ba nga xam se bàkkaar da nga koy miin mooy li yàlla wax ci alxuraan barraana ala qulubihim maanaam dafa dem ba nga xam ne seen bàkkaar yi ñuy def moo dem ba nga xam se seen xol da koo miin am ba nga xam ne duñ ko def sax duñ ko yëgati kon nga dugg ci koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la doo duggee ci koor gi doo ko defee ni mu waree doo si génnee say bàkkaar dinañ la ko jéggal loolu rek yaakaar naa jar na fagarwaat ndaxte bàkkaar bokk na ci li nga xam se mën na dugal nit sawara waaye yemut sax si dugal nit sawara waaye sa dund gi nga xam se moom nga dund ci àdduna rek bàkkaar day tax mu metti lool ci yow
waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaan na ci beneen xadis ne koor de di dikkee dañuy tijji buntu àjjana yi tëj buntu sawara yi waaye tamit seytaane bi nga xam ne ci bokk na ci ñi gën a sonal doomu aadama dañ koy jéng tijji buntu àjjana daal di jéng seytaane ñaari yooyu am na lu muy tegtale ndaxte doomu aadama di jubloo yàlla ba nga xam seeti xolam bi tijjiku na ba nga xam seeti mboolem bàkkaar yi nekkoon ci moom deñ na ñu tijji la buntu àjjana loolu yaakaar naa amul leneen lu ci kii ndaxte doo demee ba nga xam seeti seytaane mënatu ci yow dara wala seytaane bi nga xam seeti moo sonal doomu aadama jéng nañ ko maa mënatu ci yow dara ci biir koor gi loolu boobaa da lay gën a xërtal ci nga def lu baax da lay gën a xërtal ci nga jublu yàlla. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ci benn xadis ne am na buntu boo xam seeti Rayaan la tudd ci buntu àjjana yi la bokk buntu boobu yonent bi nee nag kenn du ko dugg ñi ngay dugg maanaam mooy ñi nga xam seeti ñooy woor ñi nga xam seeti ñoo daan woor jox ko àq yum yayoom xadis yooyu yëpp doo ko boolee ak mbooleem li borom xam-xam yi wax ci koor nga ne liñ ci wax ci doomu aadama bi waaye nga ne liñ ci wax tamit ci ak dundam loolu yëpp doo ko boolee dalay war ne la koor di ñëwee kon war nañoo toog fàttalante xoolaat suñ diggante ak yàlla xoolaat suñ diggante ak nit ñi waaye xoolaat suñ diggante ak suñ bopp suñ jëmm nan nañ dox suñ jëmm ji ndaxte ëllëg doomu aadama day tooñ boppam maanaam doolee mooy yàlla yow tooñoo yàlla rek waaye yaa ngi tooñ sa jëmm ji ndax ni nga tooñ sa jëmm ji mooy cër yi la yàlla jox pour nga jaamoo ko ci yaa ngi ciy def loo xam seeti da ko naqari kon koor occasion la pour di ñëwee nit ki delluwaat ci yàlla xoolaat boppam waaye xoolaat tamit ñi muy jëflanteeg doomu aadama yi ndaxte yàlla bi wàcce wuñu si àdduna bi rek pour ñu dellu ci moom kese waaye dañoo wàcce pour nit ñuy jëflanteeg suñ mbokk yi mboolem doomu aadama yi ñu xoolaat ko loolu taxoon Boskat Al Muraqaba indil leen seen émission ci biir koor gi war ci ànd ak yéen ak koor gi incha allah tuddee ko fàttali li tax fàttali mooy da ngay dund ci àdduna problème bu àdduna yi topp la nga am stress ba nga xam si da ngay dem yu baree bari da nga koy fàtte masalan am na ñoo xam ne dañuy dem ba nga xam si julli maanaam ñi ngi koy def waaye dañuy fàtte jubluwaay bi mu am ban jubluwaay la julli am lan moo tax yàlla sant ñu julli ndax dañoo sant ñu julli ñuy kàbbaar di sëgg ak siggi wala am na weneen jubluwaay bu nekk ci ginnaawam kon loolu tax Al Muraqaba ñëw ak yéen ci benn émission al fàttali ngir ñu fàttalante li nga xam seeti moo nekk ci ginnaaw yi nga xam seeti moom la lislaam tëral yooyu danañ ci am thème yu am solo yoo xam seeti danañ ko waxtaanee ci biir émission bi fàttali incha allah ci biir koor gi bokk na ci thème yooyu rek thème lan mooy lislaam ndaxte mën naa dund fekk waajuram fekk ay waajuram nekk ay jullit mu màgg rek ànd ak ñoom nekk jullit waaye doo ko laajoon lan moo tax nga nekk jullit lan moo tax nga nekk jullit lan moo la motivé pour nga nekk jullit mën na laa bañ a tontu kon nit ku nekk jullit war ngaa am ay argument yoo ko teg kon loolu danañ ko waxtaanee lan mooy lislaam ni ñu ko waxee ban lislaam fan la jaar ba yegg si fii lislaam lan lay digle lislaam lan mooy ay sartam danañ ko waxtaanee incha allah waaye tamit dañuy waxtaanee julli doye bi mu am ci lislaam ak ñu baree bari lan moo tax ñu sàgganee ko wala ñu baree bari lan moo tax duñ ko defee comme ni mu waree incha allah dana bokk ci thème yi nar a waxtaanee waaye tamit danañ waxtaanee lan mooy jëf ju baax diñ ko waxee jëf ju baax ndax mooy rek li nga xam se dafa jëm ci sa digganteeg yàlla wala mooy li nga xam se dafa jëm sa digganteeg doomu aadama yi wala mooy li nga xam se dafa jëm sa digganteeg sa jëmm sa digganteeg sa jëmm danañ waxtaanee lan mooy jëf ju baax incha allah ak yeneen thème yu am solo lu mel ne tudd yàlla ak lu mel ne wàccuwaayu jigéen ak yu demee noonu kon loolu mooy seen émission fàttali wala ànd ak yéen ci koor gi di ñaan yàlla jottali ñu koor gi ak jàmm ñu jàmm ci yàlla nangul ñu ci ñu jàmm yàlla wala bàkkaar boo xam ne duggee nañ ko ci koor gi yàlla jéggal ñu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu